asalaamaaleykum ñi ñu suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru deuxième partie programme Fagaru nag comme ni ngeen ko xamee chaque semaine dañ fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Bogobiya di ko remercier nag ci disponibilité am chaque semaine mu ñëw wax dëgg yàlla indil ñu benn feebar boo xam ne day sonal Sénégalais yi mu ñëw waxtaane ko faram fàcce ko ba nit ñi xam feebar bi. Bu ko defee tamit mu ñëw wax yan solution li ci gën a am solo nag gën cee neex muy cerise sur le gâteau mu ñëw wax ñu ay gàncax yoo xam ne da koy faj nga xam ne ku mu dal nga mën a dem fajal ko sa bopp teewul tam ñu bàyyi xel ni professeur Ousmane Ndiaye fajum cosaan lay def maanaam muy médecine traditionnelle muy borom Bogabiyo pour ñi nga xam ne soxla nañ ko am nañ feebar yoo xam ne gisuñu ñu def ci vidéo wala yoo xam ne daal personnel la ba mu ëpp ñu mën a dem seeti ko pour mu mën leen ko traiteel mu ngi fële ci Kër Massar ñu xamee ko noonu numéro téléphone am moo nekk ci suuf écran bi te ku koy contacter nga envoyé ko WhatsApp daa mel loolu moo ko gënal ñu koy bàyyi xel. waaw parce que dañu day bañ ko koy woo fekk ko ci biir liggéey bi waaw loolu mooy li nga bëggoon nañ ko def introduction comme ni ngeen ko xamee première partie bi ñu ngi doon waxtaanee jaare li jëm ci wàllum biir buy daw yaakaar naa léegi leer na suñu bopp exactement lan mooy jaare deuxième partie bi nag professeur. man su ma amee jaare tey sama biir di daw suba ngoon. léegi nan laay def ba mu arrêté te du ma laal produit chimique. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokk internet yëpp bala ma ko fàtte Pape am na ku la yóbbante keroog woon na ma di jaajëfal émission bi ni ma nuyu ma Pape boobu di la interviewé ñu ngi koy fay xam naa mi ngi lay dégg ndeysaan fay pour wala nit ñaa ngi woote wax dëgg yàlla di rafetlu émission yi jërëjëf nag ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant parce que tamit nit bu wootee te laajul feebar laajul dara woote rek ngir remercier waaw vraiment macha yëkkati allah crédit loolu rek macha allah donc bu ko defee ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak ñi woote wulit ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp daal. waaw ñuy suivre ñëpp daal suivre ñëpp daal. yàlla baax na. léegi Pape ni ñu ko waxee rek jaare moom dafa nekk feebar bu doy waar. comme ni ñuy ñëwee ci prévention yi rek ñu laalaat ci tuuti avant ñu ñëw ci direct ci solution yi. benn bi ñi ko amee moom war nañuy moytu exemple suukar su bari les aliments très sucrés exemple. bu fekkee am nga jaare mën nga ko di éviter quoi. nga xam ni dafa am suukar bu bari. maanaam di ko lekk aussi baaxul ci ñi nga xamante ni dañoo am jaare yi nga xam ne dafa am meew wala boog les produits laitiers yow tamit ki am jaare tamit war na ko mën di moytu meew wala lépp lu ñu defaree meew waaw mooy ay fromage yu demee noonu donc yooyu tamit di ko moytu parfois da ciy baax bu ko defee comme ni ñu waxoon rek am hygiène bu baax tamit hygiène alimentaire ak hygiène maanaam raxas say loxo comme ni ñu koy jàngale ak saabu ak yu demee noonu ak di naan ndox mu set ndox mu sell accès à l'eau potable parce que tamit yooyu day indi feebar yooyu ci bëri loolu moo koy indi donc bu ko defee nag ndox mu sell daal loolu ñu ngi ciy lancé suñu gouvernement yi fexe ba monde rural bi yëpp ñëpp jéem a am accès à l'eau potable waaw parce que tamit waaw parce que tamit ñi nekk ci gouvernement bi tamit dañ leen a fal pour ñu liggéey wala ñu leen pour ñu toog donc tamit te Sénégal moom du Dakar kese du ville yi kese mais ñi nekk ci àll yi tamit dañ fexe ñu am leen ndox mu baax ngoo xamante ni ndox bu sell la les aliments riches en matière grasse aussi maanaam yi nga xamante ni dañu xaw a niin tamit ki amee jaare na koy moytu donc bu fekkee nit ki dafa amee jaare ci prévention yi nay moytu lekk goo xamante ni dafa niin ba mu ëpp daal lekk am dëw daal waaw ak lekk yi nga xamante ne ay boisson wala ndox boo xam dafa tàng jër maanaam lekk bu tàng wala bu sedd guy maanaam benn baaxu ci mu tàng jër wala mu sedd guy donc tamit nit ki war na ko mën di éviter léegi bu ko defee nag ñu dem ci solution yi nga xamante ni nit ki amee jaare moom war na ko mën di def pour jaare bi arrêté déjà jaare bi arrêté waaw arrêté ba pare waaw soo nga ko loolu la soqali waaw kay baaxul waaye baaxul mais di naan ndox bu bari Pape baax na ci waaw ndox mu bari parce que ndox mi loolu contradictoire nit ki biir bi di daw ba yéen muy naan ndox waaw parce que ndox mi ñaar moo ci am ndox bi day récompenser ndox bi nga pertoon ci toilette yi d'accord parce que dafa am leen li ñuy wax déshydratation te lu ci bëri loolu mooy indi sax nit ki di dee parce que ndox bi nekk ci yaram bi ndox bi mu saxla mooy bu fekkee am nga jaare te naanoo ndox boobu da ngay gis day nit ki da koy perte pour mu bañ a manqué ndox waaw pour mu bañ a manqué ndox ok d'accord day tax muy naan ndox mu bari léegi tamit pour muy naan ndox mu sedd parfois ndox mu sedd mën na arrêté jaare aussi parfois
ndox yu sedd. sedd guy waaw ndax mu sedd guy waaw. est-ce que même ñiy wàccu nga xam dañuy am problème wàccu parfois waaw ndox mu sedd guy nga di ko da naan koy arrêté. mën na koy arrêté donc waaye donc loolu dafay baax am na lu ñuy wax solution réhydratation orale muy SRO waaw mooy sirop yi nga xamante ni en général moom la pharmacie di joxe nga xamante ni ndox lay nekk ak suukar ak kii xorom nga xam ne da nga koy composé defar ko di ko naan waaw boobu tam day arrêté biir bi. day arrêté biir bi daw mooy yi ñuy jaay ci hôpitaux yi rek parfois loolu sirop yooyu dañ koy jaay mu am ñaari façon sirop nag yu mel noonu bu la ci neexee bu la neexee nga defaral sa bopp ce qu'on appelle des SRO yoo xam ne c'est à domicile waaw nga xam nit ki mën na ko defar da jël litre ndox exemple waaw am 30 grammes kii suukar ak kii xorom tuuti xorom benn ñooy tolloo. non suukar bi mooy ëpp xorom bi tuuti lay nekk léegi mu jël ko def ko defar ko jaxase ko ci litre ndox di ko naan bu fekkee boobu tamit nit ki mën na koy jël di ko day arrêté biir bi. waaw mais su fekkente ne da ko bëgg a defar bi nga xamante ni moom moo gën a scientifique muy di am li ñuy wax 33 grammes chlorure de sodium waaw boobu bu demee pharmacie mën na ko am chlorure de sodium boobu am 100 grammes de sel mooy xorom bi moom jarul ba koy jënd mën a am 600 grammes wala 60 grammes sucre mën na ko jënd ak 400 millilitres d'eau loolu bu ko jaxasee tamit mën na koy jël di ko utiliser solution di ko naan mu nekk sirop pour moom quoi. mu nekk sirop pour moom en général mooy yi ñu joxe ci pharmacie bi rek yooyu tamit da koy génne donc sirop yooyu dafa baax di ko naan day arrêté kii bi day arrêté biir bi daw day arrêté biir bi daw bi su la neexee tamit yow nga defal ko sa bopp mooy li ma waxoon sànq au lieu de ngay jël chlorure de sodium ak yooyu bu fekkee mënoo dem pharmacie mën nga dem jënd sa benn litre ndox rek ndox bu baax nag jël sa sucre ak sa xorom jaxase defar di naan boobu tamit baax na ci d'accord donc noonu daal lay lemee léegi bu ko defee nag am na solution yoo xamante ni moom c'est à base de plante naturelle nga xam ne mën nga ko jël moom defaral sa bopp di naan am day arrêté jaare exemple tey bu ñu amee xobu goyaab nga jël xob yi baxal ko bon ñu ci bëri baxal la ñu wax mais infusé man wax sama terme toujours infusé ko jël ko di ko naan par kaas xobu goyaab waaw su fekkee nag pap biir bi daw bi dafa ànd ak biiru tañ ñi parce que dafa am biiru tañ ñi am biir bi daw biiru tañ ñi mooy la dysenterie amibienne xaw nañu niroo ci benn côté biiru tañ ñi mooy nit ki day dem toilette mais su demee dara du génn waaw day toog am envie toilette waaw mu dem dara du génn wala bu demee tuuti mooy génn ok te lii génne day retax day niroog ay baqata wala ay ñandaxit waaw loolu moom du biir bi daw waaw loolu mooy dysenterie amibienne waaw dafa sentiment wu biir bi daw lay jox nit ki mais biir bi dawul koy waaw voilà waaw mais toujours nag moom da ngay daw yow pour dem toilette waaw que je comprends waaw loolu la ñuy wax la dysenterie amibienne sensation bi lay joxe quoi waaw kay moom nag biiru tañ ñi léegi su fekkee nag loolu la mën nga am xobu goyaab infusé ko jël ko di ko jël par verre di ko naan boobu baax na ci ki xam ne dafa amee biir bi daw su fekkee nag exemple biir bi day daw di ànd ak wàccu exemple waaw mën na jël xob yi papaya waaw su fekkoon nag daf ko mën matériel dafa am exemple kooku xob yi boo ko jëlee da nga koy def sous forme de jus da nga koy pressé waaw wut sa mixeur def ko ba mu am jus boobu nga di ko naan xobu papaya waaw parce que bu fekkee ay choléra yooyu yëpp mën na koo saafara. def ko genre smoothie yooyu quoi. waaw kay mais su fekkee nag loolu amul mën nga ko jël rek infusé ko moom. da jël tàngal ndox def ko ci. jël ko di ko naan jël ndox bi di ko naan. d'accord mën na faj kii boobu. su fekkee tamit yooyu ma wax jafe-jafe la mën nga wut xobi mango. mais xob yu vert yi lay nekk. xob yu vert yi. waaw moom ngay jël moom it def ko infusion di ko naan lu bari waaw. pour biir bi daw. soo jógee ci boobu tamit su fekkee loolu tamit amul nga wut buy waaw xanaa defoon nañ ci émission buy def ko jus waaw ba ñuy def ci buy bi waxoon nga loolu waaw kay buy bi nga def ci jus et jus boobu tamit mu di ko jël baax na di ko naan waaw am na garab bu ñuy wax mbal waaw le nom scientifique lay naa dégg tur waaw mbal moom mag ñi xam nañ ko plante miracle la plante bu baax la ci affaire xale ci biir bi daw ak yu demee noonu xale bi feeñal yooyu yëpp baax na ci mbal moom boo ko jëlee en général mbal moom garab ñax la waaw garab gu mag ñax bu ndaw la ñax la quoi waaw moom nga da ngay boole reen yëpp daal
togg ko infusé ko di ko naan. d'accord da nga koy jël noonu. da nga koy jël noonu waaw. daa raxas ba mu set. def ko ci bool baxal ndox ba mu bax. waaw sotti ko ci. waaw bàyyi ko ba mu set. waaw maanaam comme que gàncax gu ndaw la boo ko guddee. waaw reen yeeg yëpp nga day àndaale waaw. waaw wala nga jël takk bi rek. xaaj ko ci digg bi exemple. raxas ba mu set infusé ko di ko naan. comme genre caro lii yooyu la. waaw kay yow mu ngi doon yooyu yooyu la donc bu defee nag kon solution yooyu ñu ci def defe naa ni bari na sax. mais ku nekk boo xoolee bu la ci gën a intéressé. ak bu la ci gën a yomb. waaw solution yi façon yu bari yi pour kenn ku ne xool bi gën a jàppandi. waaw ci sa milieu nga def ko. donc yooyu baax na. di faral di yëy lu mel ni biscuit tamit baax na ci parfois ay biscuit parce que yooyu c'est des pâtes. di lekk les aliments yi nga xamante ne dafa am farine. waaw mën na la. comme ñoom seen rees dafa yéex. kon c'est logique mu ñuy stoppé biir bi daw. waaw kay léegi ko defee rek di ko lekk yooyu da ngay gis ni farine bi da xaw a nekk pat. mën na la téye ci lu bari. dina ralentir effet yi. mais li ci ëpp solo rek mooy. la réhydratation. mooy di naan ndox mu bari. pour bañ a perte ndox. am na kii de mos naa ko si dégg de na ma ko si dégg comment day arrêté biir bi daw xam nga après nga xool ba xam sungufu dugub. sungufu dugub waaw. waaw mos léegi mu ne sungufu dugub ngay jël xóoyal ko. waaw effectivement waaw bàyyi naan ko noonu. noonu baax na ci. xam naa loolu moo buy bi dinañ xaw a nduróo tuuti boobu. waaw boo jëlee buy jàmb ko ba mu fàq ak sungufu dugub nga def ci ndox. dañuy xaw a solution yi xaw a nduróo lañ. nduróo xaw nañu nduróo parce que sunguf bi waaw doo ko kii doo ko. mag ñi dañ ko daan def sax. waaw mag ñi dañ ko daan def fàtte woon naa ko mais. da ngay jël sunguf bi noonu xóoyal ko doo ko togg nag. kenn du ko def ruy nag. waaw da nga koy sunguf bi kese saa nga ruy ko. ko sa dégg ak kii ak banaana. waaw banaana tamit waxoon naa waaw banaana waxoo banaana waaw mais dégg naa ko yooyu dégg naa ko. banaana tamit baax na ci waaw banaana. voilà xaw ma c'est avéré wala. non si banaana tamit baax na. parce que kii yoon na am na ma ko fàtte sax mais. bëgg naa ko waxaale moom it xam nga c'est un peu farine. waaw banaana donc baax na ci xale bu. xaw naa pat. am na comme pat yi nga wax. waaw xaw naa ànd ak lekk yi am ni pat la lekk waaw. bu ko defee daal en général lekk yi ànd ak pat yëpp rek. boo ko mënee jël di ko utiliser. baax na ci kon nit ki bu amee comme di naan ndox mu bëri. waaw di consommer banaana. pour sunguf dugub di ko naan yooyu bu ci da ñaari ñett wala ñeent rek. waaw wala journée bi di jeex mun na am. commencé ralentir daal ralentir mu du sol. waaw temps yii amoon naa fi sama doom bu ndaw bi. daloon na ko fi jaar sévère mais. xam nga rek def suñuy affaire rek ba mu. waaw kii mais boo seeraanee noonu rek mën na ko indil ay. waaw baaxul kenn du ko négliger. parce que wax nañ leen ci première partie bi ni day rey. waaw te li tax muy rey mooy manque de ndox bi muy manqué. kon doo ko may ndox muy naan. déshydratation même bu lekkul sax garaawul mais nay naan. surtout bu dee xale. nay naan lu bari. waaw loolu am na solo macha allah xam naa bu dee comme day war naan ndox mu bëri ndox mi mu def ko solution yi nga wax. solution waaw voilà waaw parce que boo demee hôpital moom solution yooyu lañ lay solution yooyu lañ lay jaay di ko naan lu bari defaral mais solution yooyu nit ki mën na ko defaral boppam. mooy yi ñuy joxee pharmacie yi. waaw ak di ko jaay ci dispensaire yi mooy yi mën a ndox noonu. waaw solution yi noonu lañ ko defaree ndox la. suukar 3 éléments la presque. ndox la suukar ak xorom. ak xorom nga koy jaxase. macha allah. loolu c'est bon bon baax na yaakaar naa ñëpp dégg nañu. waaw noonu ku ci am xale boo am biir baa ngi daw rek. moom léegi yaakaar naa xam nga lu koy yi ngi fi joxe ñu jàppante la. yu jàppandi la soxlul ngay dem di dugg ci àll bi di ko wër di ko sori. yu si bëri soxlul tam ngay dem di wëri kuy jaay reen quoi. waaw yu jàppandi la. donc surtout mango bi moom moo ci gën a jàppandi. mango am na ci biir dëkk wala xam na goyaab sax. goyaab am na par benn kër yi moom. am na benn latewul nag torop si biir kër yi quoi. waaw goyaab waaw wala papaya ñaar yooyu moom. papaya bari na kër yi am. waaw bi ñu noonu papaya banaana yooyu xeet yu yëpp seen xob yi voilà. Pape li ñu am dañ ko xamul rek mais macha allah. waaw macha allah ñu ngi ay garab yu am solo. léeg-léeg kay nga wax fii dara ci garab loo xam ni moom. da ngay sax macha allah da nga naan daal ñàkk yàlla ñu yàlla musal ci ñàkk xam. ñàkk xam waaw. xam baaxul. ñàkk xam baaxul. ñàkk xam baaxul. ñàkk xam baaxul. léegi waa doon wax mine de diamant sous vos pieds. waaw waaye toogante jàmbat ak ñàkk. te taatu garab gi ñu toog di jàmbat ak ñàkk. ñu ngi fa suul waxane boo xam ne wurus lañ ci def ba mu fees. ko ko fa suuloon kenn xamul yéen jamono yoo ko suuloon dee na ba yàgg. mais moom fi mu toog ci garab gi wéeru juste mi ngi toog ci kaw kees gi mais dañ ko suul waaye taatu garab gi. mu toog di jàmbat ni ñàkk xaalis. loolu mooy dal ñu bari nag. waaw te yàggee kay. xool te bu gasoon 1 mètre. nekk milliardaire nekk milliardaire mais xamul ko waaw ñàkk xam noonu la mel. ñàkk xam noonu la mel. yàlla ci yàlla musal baaxul. dafa am mën na si benn histoire bu doy waar. naa ni vidéo bi dina gudd sax. mais dafa am génn góor gu ma nettali. ni ma. dafa am benn waay boo xam ne. dafa ngénte taawam. ba ngoon. naa la mu yoroon ci xaalis yëpp dem. moo ne day gàddaay nag pour wutiwaat xaalis. dem di wuti xaalis. bi mu demee nag. ci benn dëkk bu sori.
xam nga ci diggante yooyu jamono yooyu dafa yàgg maanaam mu dem fa yàgg fa nag xamul lu muy def def na fa ay at te amul xaalis benn paa romb ko fekk ko mu toog paa bi ni ko soo ma joxee 100 francs maanaam boo ma joxoon tey bu dee jamono ji da nga naan boo ma joxoon 100 000 ma jox la benn secret ma wax la ñetti baat waa ji toog ba caaga ni waaye nagal ma jox ko rek parce que xam nga paa foofu li ma fa bëgg a jàngale mooy bu doon suñu jamono yi dañ naan ah waaye paa bi daa bëgg lu yomb de mais foofu sa maam daf ma daan jàngal nii nit ki bu la laajee dara ni la jox ma ñaar fukk ma jox la dara nee na en tant que jeune jox ko su la naxee garaawul mën nga ko wutiwaat xaalis boobu mais su fekkee naxu la nag sa sens la waaw comprendre waa ji jox ko 100 000 paa bi ni ko ñetti baat laa lay dénk benn bi bul xeeb liggéey beneen bi bul jiitee yoon woo xamul mu ni ko beneen bi bul gaawtu waaw mu ko ñett yooyu laa lay dénk waa ji toog ba ci yàgg di noppaloo ci benn garab toog ba ci yàgg rek benn gileem benn naar jaar fa ne ko sëñ bi daal dama bëggoon di jaay yor gileem gi ma yor daal sëf naa ko mais dama bëgg di dem ci marché luuma yi mooy marché hebdomadaire yi di jaay te yow laa bëggoon nga jëlal ma comme mu nekkal ma comme Mor yombale maanaam fu ñu dem daal yaay tàccoog fecc ak yu demee noonu quoi waa ji ni waaye man daal kii yeb na ma de man ma dala wut xaalis boobu ba léegi mu bëgg maa def Mor yombale ba caag mu xeer dem caag la ko góor ga waxoon ni ko bul xeeb benn liggéey waaw mu ni waa ji acca nañ dem ñu àndi ñaari marché ñetti marché ñeenti marché jaay ba jógee fu ci marché boobu di dem beneen marché waa ji ni ko nag damaa sonn jëlal gileem bi nga wombat ko nga jiitu ñu dem ci beneen marché bi mu ne ko waaw ba caag xelam dem ci la ko góor ga waxoon ni ko bul jiite yoon boo xamul mu ni waa ji comme que xaw ma fa daal man naa topp sa ginnaaw rek moom mun moo dunduma wax dëgg yàlla loo son jiiteel waaw jéemal rek ma topp sa ginnaaw ndax xam na la ko góor ga waxoon mais waa ji yanu wombat gileem gi di dem ba ci yàgg ndekete mu ngi dugg ci benn buu mooy loolu nga xam day lekk nit waaw saabul mouvement yi xeet waaw kay waaw di wan waa ji ba waa ji dee jeex léegi nag kon moom fa des ak sëf bi ak lool ak loolu mu xool sëf bi ndekete lépp or la waaw gis nga mu xool sëf bi ndekete lépp or la d'accord mu jël oram jaay jaay xam nga am xaalis bu bëri maanaam bu doon jamono ji da nga naan mu jënd 4x4 am wala 8x8 am ñu day ñibbi nag ca dëkkam ndax moom fa jógee léegi mën na 20 ans à peu près kon léegi waaw móori ji ne am na xaalis léegi léegi jënd léppam daal di nag jënd ngan di sole nag dugal yóbbaale su eggee moom jabaram ku mu fa fekk da koy rey xam nga li ma maa ngi guddal vidéo bi mais xista bu ndaw commencé ko waa ji dem egg bi mu eggee sonné exemple pour nga mën a comprendre rek boobu sax ay ñax sax amoon mais pour nga mën a comprendre jabar ji génn jabar ji génnee nag mu akolaat ko xool bëtam rek gis benn góor mu tëdd ci kaw laal bi mu génnee pistolet bi nar koo rey xelam dem ci la ko góor ga waxoon ni ko defal ndànk bul gaawut mu dencaat pistolet bi daal di ndaw si kii kan la mu ne ko yow ba nga fi jógee léegi 20 ans sunu doom da nga ngénte woon tey moom tey moo ne moo nekk nii moom may wéeti lii ndax damaa faragal ci néeg bi moom moo tëdd ci lal bi man ma tëdd ci lal bi mais imagineel bu ko rayoon bu gaawtu woon ñetti tegtal yëpp bu benn bu mu ci respecté wul woon rek waaw li am yëpp du am mi ngi noonu moo tax Pape mooy li nga wax sànq da ngay am dara te doo ko xam xam kay xam li mu dafa sore waaw dafa sore ñàkk xam waaw tey ñetti baat yooyu rek kii tekk na ci waaw defar dundam waaw xam-xamu ñetti baat waaw mu defar ci dundam te ñetti baat yooyu tey bu ko xeeboon daal ni paa bi daal 100 000 francs yi dafa bëri du ma ko jox dara tey mën na am voilà ndeysaan waaw soit dina rey doom ja wala boog du am xaalis ba wala du liggéey ak waa ji waaw yooyu yëpp na conseil yi ko ñu joxoon
moo tax ñu naan mag mën naa bàyyi cim réew. dëgg la donc gis nga conseil yooyu ñu ko joxoon. ay conseils yooyu moo ko dimbali. dëgg la dëgg la waaw su toppaloon conseil bu njëkk ba lay appliqué. waaw mais bi ko waaj doon mais kañ dem ci marché yi nga may woowee client. kon dana bi mu njëkkee xalaat ne daf maa yem. waaw loolu lay maintenir loolu lay maintenir rek du dem. waaw boobu la doon appliqué. ok te bii ngi noonu. mais nag comme xamal nañ ko ci diggante bi. mu jëfee xam-xam. xam-xam lu mu tuut tuut boo ko jëfee gis ay résultats. waa kay. yàlla nañu yàlla mos amiin jërëjëf am na solo macha allah. jërëjëf j'espère que dinañ ñun ñëpp dañ ko déggandoo gis sa boobu. kenn ko ne tam nga tiré ci enseignement yi war a tiré parce que loo gis rek am na enseignement boo ci war a tiré utiliser ko pour sa bopp. waaw kenn ko ne rek utiliser ko ak sagesse dina ci am solo. kon professeur xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo. ba vidéo bii ñëw nga xam dinañ dem ci li nga mooy plante de la semaine incha allah ñoo war a waxtaanee garabu docteur. voilà incha allah. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di ziaraat mbokk internet yi rek di leen jéggalu ci guddaay bi xam naa ne vidéo bi xaw na gudd. waaye nag parfois noonu la tamit savoir li ko Pape bi waxee rek savoir partager. xam moom da ngay xam la rek bu yàgg du ñàkk koo xamante ni donte benn baat la moom mën na ci jariñu. dëgg la donc bu defee loolu rek lañ ci jublu du bari wax du dara. du xam. tamit lu ko defee ñu ngi leen di jéggalu yéen ñëpp di leen baalu àq. leen joxe dig daje ci beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.